bintu Shaati ndeysaan dafa gaañu wallaay ndeysaan jàngale na ci université yépp wante li mu waxoon ni ki yàlla jiital jëme ko safara sax war na yokk cofeelam ci yàlla parce que yàlla lu mu tëral rekk jekk na waaw tëralul mukk lu jekk di ba ki muy wat jëme ko safara kooku na yokk cofeelam ci borom bi moo gën te moom loolu la gëm gis nga teesam ba lam ci wax yépp ngi def tees bu amul morom ba tax na rekk kooku it jigéen ñee ko moom waaye itam li Sidna Ali yu waxoon ni jigéen ñi nañu tekki seen lam takkal ko góor ñu nasax ñi jaroon na ñu ñam jigéen ñi fal leen ba xam daañu def lu sotti walla de jar na ko de ba xam fuñ ci toll def ni jigéenu Israël yi rekk ca jamono yu jëkk ya ba góor ña bewee ba bew kenn mënul dëkk ak jigéen ñépp xëy def seeni réunion seeni comité interdire ñetti yëf bu kenn toggal góor bu kenn fóotal góor bu kenn tëdd góor ci kaw lal benn weer lañ ko def góor ñépp yaru ñépp yaru waaw parce que góor dafa gaaw a bew waaye bu ko jigéen nattoo rekk mu daldi yaru dara nga ci mënul mu mel ni lu ma ta bàyyi xel la su ko defee fii Sénégal la mu mel na ñi fi jaar kenn ku ne yàlla doxale na wóllëre sama digganteeg yow bu dee doomu soxna yi ñépp Alaaji Abdul Aziz sama jàngal mook Alaaji Chandiaye Mabey ak Sëriñ Mamaloo tabarkalla doomi soxna lañu ak Mohamed Yahya ak Mohamed Al Wulu Versan ñi ñoo ma jàngal ba tax na bu dee côté gànnaar walla côté bi sant yàlla ngi ci sama najaay yi ma am yépp naar lañu ñu nga dëkk gànnaar waaw ñépp wëllëre Alaaji Abdu Kan lañu ñépp wëllëre Alaaji Malik lañu waaye ñëpp ñoo ma jàngal benn yoon rekk la ma sa am sëriñu tukulóor mu domp ma fayu pexe amul parce que daf ma ni ijaajul jilati ma ni ko kenn du wax ijaajul jilati mu domp ma fayu mu ni ma waxal ijaajul jilati ma ni ko kenn du wax ijaajul jilati mu bëgg dompaat ma yëkkati sama àlluwa waaye dafa mujj ree ba tëdd ci suuf ma ni ko pare amul tabarkalla suñu waajur yépp dañ nu daan gàgganti suñu magi daara yépp dañ nu daan gàgganti tabarkalla te du yàq seen soxla du tax ñu taxaw koo ci gis rekk ci farata la ne góor gi Sayer Mbay bu ma masaan romb dama naan doxin wii la Sidna Omar bëggoon waaw c'est un gentleman yàlla xam na ko
moo denc suñu bàjjen suñu tànt wallaay ndeysaan góor gi Sayer Mbay doxinam rek jar na lu nekk waxuma la ni mu mane alquran ak ni mu bëggee alquran mais doxinam rek tabarkalla tabarkalla doxinu sportif pire ak ñi ci des ñëpp Sëriñ Lamine Kebe bu lu nuyoo rek nga xam ni kii xamul gopp xamul larmet wallaay alluwaam rek la xam tabarkalla tabarkalla ñoom ñëpp noonu la ñu mel ba topp dex gi ba topp géej gi tabarkalla ñu nu fi xam yépp di ay doomu soxna foo gàgge ñu gàgganti Alaaji bu Saaxo Alaaji Malick Cissé mii la mujj woo ndeysaan yónni ko la mu ko yónni yépp ci semaine boobu la gaañu yàlla xam na ko boo demee Waalo sunu mag ya fa nekk ñoom Amat Saw Ablaay bëgg sol lu baax bëgg sol lu rafet booleeg seen xam-xam góor gi Alaaji Ablaay Saw ko jur gis ngeen pirim Serigne Cheikh ba toog Cheikh Abdoulaye Maguette ak Sayid Yaqub pirima mu leen firil mësu ko firi mukk ci kaw suuf pirima am na weeru yàlla te bés bu ne mel ni gàmm doo xam fu nit ñiy lekk doo xam fu ñuy naane Cheikh Abdoulaye Maguette ak Sayid Yaqub Serigne Cheikh Batu firil leen piri mu mu masul firi mukk ci kaw suuf ñépp bàyyi seen soxla weeru yàlla bés bu ne mel ni gàmm te nit ñi dañuy lekk ba desal naan ba desal tabarkal loolu fu kañ lay amati loolu mooy li nekk xam na bàyyi ci xel nag baax na ndax nit ñu baax lañu wallaay nga ñëw Ndar ñoom Alaaji Tijaan ñak ñile ñoom wallaay wallaay nga ñëw Ndar ñoom Alaaji Tijaan ñak ñile di góorgóorlu ñoom Sëriñ Alaaji Siise tabarkalla ko ci gën a bëgg xam-xam bëgg sa àlluwa bëgg sa bopp tabarkalla yàlla dimbale leen ci côté boobu man ma nekk seen diggante rek bu teyee Alaaji Abdu boo léegi Alaaji Chanjaay ñu nekk ci loolu rek tabarkalla tabarkalla loolu doo ci jaar ba noppi ay fuuyu faya di la yëngal loolu mënul nekk moo tax sama maam bu baax ba Seydou Nooru damay def waxtaan ca champ de course bu Ndakaaru waxuma bu Tiwaawan de champ de course bu Ndakaaru am mag ñu dem seeti ko ni ko duñ ko seetaan du ko fi defee kon nag yow yaa ca war a dem mu daldi jël Sëriñ Ndakaaru ànd ak moom ñu fekk ma ca champ de course adduna yépp fa la ñu daje keroog la ma maître Moustapha Thiam notaire mi ngi sol jàllaabi bu rafet waaw ndax man ku sol lu rafet rek dama lay xool waaw loolu jikko sëñ Babacar la woon Alaaji Amat Buyo dafa sol simple bu rafet bu basin te kenn gomewu ko ca Rutière sëñ Babacar di ko xool rek bu mujj mu ni ko ku la doon ñëwal mbubb bii noonu lay def moom ku bëgg lu rafet la mu wax ko ku ko ñawal waaye dafa dem ba ci kër ga rek summi ko lem ko bu jekk jox ko sëriñ Mamma ni ko jox ko sëñ Babacar mu indi jox ko mu ni ko déedéet waxewuma ko loolu dama bëgg xam tayeeram rek may ñawlu ci moom mu ni ko waaye boo ko nanguwul daf koy gaañ sëñ Babacar nangu mbubb ma dem Abidjan fekk ko fa mu ñawal mu fukki mbubb may ma ko
ma ni ko déedéet lii mënul nekk mu ni ma kay ndax ba ma joxee sama mbubb ma sëñ Babacar ba léegi weer wu jot ñu may ma fukki mbubb yàlla xam na ko yàlla xam na ko waaye tabarkalla ci situation bu mel noonu boo fa jaaree Haji Saydu Nooru ñëw àndandoo ak Sëriñ Ndakaaru Ibrahima Diop Alaaji Ibrahima Diop jàmbaar loolu xale yee ko moom ndax xale yi dañuy dégg turu mag te xamuñu kan la te ñoo amee héritage yu mag ñi de waaw su ko defee mu ñëw toog moom Seydou Nourou mi ngi toog Sëriñ Ndakaaru ñëw toog ma ñëw toog xanaa ñu ngay déglu pour mu ni ma waxtaan du fi amee mu wax leen ni suñu nee xale baa nga nële dawal toppi ca yàlla du jëkki ba nga màggat mu soog lay jox rus na ko kon nag bu ñu nee xale baa nga nële dawal toppi ca bu la rawee rekk ñàkk nga waaw la cay des mooy nga di ko wax pàqu maamam yàlla di la bindal bakkaar ni leen te dama leen di ñaan ngeen am pas-pasam ndax ñu ni dafa dëgër bopp baay bi dëgër na bopp comme moom Babacar dëgër na bopp comme moom Maodo yónni na ma ci moom mu lànk Maodo ni ma dimal jël Babacar mu dem ànd ak yow ca gaar ba ngeen teerul ma diw nee na ma ñëw ci Babacar ñu ko jógal solo mu ni ma fu ma jëm ma ni ko Maodo ne ñu teerul ko ganam mu ni ma kan la ma ni ko diw mu ni ma lànk na ma ni ko bu ñaaree ma wax ko Maodo mu ni ma demal ca Maodo nga ni ko Babacar nee na moo lànk demul gaar nee ma dem wax ko Maodo nee mu ree ma ni ko waaw lii lan la mu ni ma dafa xam ki ngay teeru ji man rekk la bañ mu bañ la yow rekk nga ni naa ko teeru mu ni ma parce que du la wàññi dara yow sa mission la waaye moom bu dee moom daf koy gaañ looloo tax mu ni la lànk na waaye keroog lu ne wax na ko nee na ndaw lu amul pas-pas rekk la bañ ci àdduna keroog Seydou Nourou wax na ko ni ndax kii di waxtaan nii bu ñu defoon xal ba Bamako àttan na ci doxal tànku neen ba Bamako keroog lu ne wax na ko photo yaa ngi waaw yàlla xam na ko photo yaa ngi keroog lu ne wax na ko keroog lu nekk wax na ko sëñ Babacar nag dafa gërëm Sëriñ Ndakaaru piir bés ma dégg ko nee na ma bi sa maam dogee te loolu yéen a ko moom de nee na bi sa maam dogee ne ñett ma seet si góor gi ma jama jóob di maam di bàyyi ci yow naka la agsi ni ma gis nga kii nga suul na nga konte ci moom moo la mën a lépp waaye boo konte ci ñun rekk ci suuf nga jëm ne ma toog commissaire bi agsi tubaab la ni dama la soxla ma ñëw mu ni ma bu dëj bi ruusee demal sa yoon bu
bu fi toog mukk ndax sa njaboot ñëwaguñu ca kanam la ñuy ñëw sa njaboot ñëwaguñu ca kanam la ñuy ñëw te dama lay yëgal ni sa baay àddiya dundalu ko dañu àndoon ak moom kenn amu ci dara yàlla rekk a leen boole woon ma di leen nettali ni mu daan dunde gis nga commerce bi ñu ni woon bàyyi na ko bàyyiwu ko daf ko mujj di doxal digganteem ak tubaab yi benn taalibe bokk ci ba ci la daan dund commissaire bi wax ko ba ci la daan dund carnet yaa ngi fi muy jëfanteeg ñoom kenn du ko fekke ndax ñi mu àndal mënuñu ko dundal ndax kenn amu ci ñaar dërëm ci sa poche yàlla rek boole kon nag li ma lay ñaan mooy defal effort bu fekkee bor am na ci nga fay ko commissaire bee ko wax de mu ko mu sant ko lool mu ni ko dinaa la indil carnet yépp nga xam fu ñu tolloog moom ndax àddiya daawu ko dundal mukk ku la wax ne àddiyaa ko dundal waxul li am ne mu dem gàddu carnet yépp won ma ko benn par benn ni ma nag bàyyil ma lakk ko yépp waaye nga warlul leen ni bor yi leen Maodo ameel dinga ko fay ndax yow loo wax rekk def ko nitu dëgg nga nee na ci ñetti at laa fay bor yi lu ma forte rekk def ci nee na ba ko ñetteel mooy sëriñ Ndakaaru te benn xale lu góor rekk la seen buy ñëw boo xam ne tabarkal la ku jekk la te it mu ngi ci diggu dooleem nee na ndeke Alaaji Ibrahima Jóob la nee na ba mu ñëwee nuyoog man ba noppi ni ma dama fi bëgg a toog wéttali la ba dëj bi ruus nee na gëmewuma ko sax ndax boobu miinuma kenn nee mu di ma wéttali ba ni dëj bi ruuse ñu àndandoo dem tabarkal pour wax la ni nit fokk am fu mu jaar loolu mënul ñàkk te dafa am lu Haj Mansour si masa wax dama am maam mu nga xam ni dafa boole ñaari ceddu siin ak ceddu Saalum may dem di gane ji Alaaji Amadou Dem ma ne Alaaji Usmaan Kan teenu ko yóbbaale mu xoromalal nu yoon wi parce que moom gëmul dara jàngul basin mi mara jàngul ABC te ceddo la ci kawaru boppam ba ci weyam bu ko defee rek li ko yàlla may mooy bu waxee rek dangay waar mu ni ma daal boobu moo baax ma dem jëli ko nag ñu dem seeti Alaaji Amadou Dem waaye dund na téeméeri at ak lëf te tàyyiwul fenn te itam kenn xamul cedd bu tol noonu te amul lu dul xariti waliyu kenn xamul lool la ki mu gën a xaritool ci àdduna mooy Haj Mansour tey ceddu ci biir di ceddu ci biti benn bés mu wax Haj Mansour ni ko
reeloo naa Sëriñ Babacar waaw nit ku mën a wax lu reelu la nag. Haj Mansour ni ko kon de di nga dem aljanna ndax ku xam kooku yenam ni mu diise ku fexe ba mu ree rek di nga dem aljanna. ndeysaan pour wax la ni mag ñi foyewuñu seen dund foyewuñu seen dund waaye mësuma gis mukk ku mel ni Maam Kalidou. Alaaji Amadu Dem nag dinu waxtaanal moom nag waxtaanam jar na lu nekk ci kaw suuf parce que dafa lewet te dafa bare xam-xam dafa lewet te dafa bare xam-xam. Maam Kalidou ni ko waaw Alaaji est-ce que yonent bi bu dellu si woon yi mu digal nit ñi du am yu mu ci bàyyi. mu ni ko luy loolu mu ni ko dama dégg ñu ni daf daan wax ni arab bu bëggee dem gannaaw kër ca àll ba la koy defee te léegi defe naa kenn mënul dem gannaaw kër àll loolu kenn mënu ko. mu nit nee na ajam moom sañ na dem gannaaw kër ci biir këram ndax loolu bu dellu si woon du ko dindi. ma ni ko mais ku demay dellu si ma ni ko ku dem mooy dellu si ma ni ko ndax kii toog rekk wane na ni yonent bi demul wallaay ndeysaan keroog Alaaji Amadu bëtam sax taana sax dafa bég wante wax la boo xam ni mu amee solo dafa ëpp ndax lépp lu ñu tere woon ñoom jamono koy def te ñu koy def ci jamono seen njaboot lañu loolu ñoom buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm ñooñu loolu buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm parce que Maodo dafa xëy ni tool bii ngeen may bayal xam ngeen ni dundaluma ñaari fan waaye daje bi ngeen fii daje pour xamante moo jar lu nekk dama bëgg bu mbay mi noppee nag ngeen ganeente ñu def loolu kenn ku ne dem gane ji moroom ma ñetti fan waaye am ci ku ñëw nag juum di tagg jabaru ka mu gane ji woon Maodo ni ko bu ko defati mukk ndax du kersa ko bu ko defati mukk ndax du kersa waaw ni ko jigéen jabari jàmbur kenn du ko tagg ci pénc waa seetal ndigal boobu ni mu rafete ak ni mu jaare yoon waaye jamono dindi na ko jamono ko dindi ndax boo dégloo rajo ci tagg jabaru jàmbur foog nga dégg ko looloo tax ñoom ñu wàcc seen waajtaayu lu mën a sowe njaboot yi parce que la ñuy digle jamono dafay ñëw ba dindi ko loolu bu fekkul nga waaj ko mara day taali sa njaboot yëpp dañuy gaañu dama lay laaj léegi ndax nit dana tagg jabaru jàmbur ci pénc walla déet dama koy laajte ci rajo yi moo tax ñoom fokk ñu sàkkal nu pexe fu nu mën a jaar baraw ndax itam nu dem safara seen gàcce la kon nanu fexe ñoom ba nun nu dem àjjana rek looloo ci am solo parce que dafa wax ni du kersa waxul ni dafa araam de waaw sew sew la sew sew la dafa wax ni du kersa te kersa ci yéeg la bokk
bu yéegee loo ci mën istibdaalu qiimatin bi qiima kooku mën na bañ nekk ndax yàlla itam dafa am lu mu tudde valeur yi te muy dund mooy valeur yi bu ko defee valeur yi soog a ñëw te mooy jikko yi mais dund mooy valeur yi soog a ñëw te mooy jikko yi dund mooy valeur yi soog a ñëw te mooy jikko yi te comme yonent bi nee na valeur yi daañu yéeg bu kersa yéegee loo ci man fooy jëleeti kersa looloo ci nekk bu barke yéegee fooy jëleeti barke di nga gis ku denc milliard ci banque bi gis kuy fayu 100 000 francs par mois gën ko dund ëpp ko noflaay foofu kële fu mu toll ñu ngay yónnee kayit yaa def li bind li dugg fii kaay fii seet kii nangam seen milliard bi muy def nii yéen lu ngeen ma def nii lii lan la rek abadan milliard bi rey ko alal ko abadan waaw kii moom di fayu 100 000 francs par mois bu dindee fay ci courant fay ci ndoxam la ca des mu jënd ci suukaram moo ko waa këram ñu kontaan sant yàlla julli seen tàkkusaan ak seen timis waaw seetal loolu moo tax bu barke yéegee rek barke yéeg na waaw nit ko am xaalis def ca banque ba te du noppalu mukk bés bu ne ñu woo ko kaay luñ may doy xaw ma ko signal fii est-ce que yaa moom lii moom ma lii déedéet loolu kenn mësu ko gis ci àdduna di nga ci dem ba dootoo xam foo ne kii moom mi ngi ak 100 000 francs dina ci di lijjanti weeram ba weer wi jeex moo ko waa këram kenn du leen topp daal te bu barke yéegee rek àdduna tukki moom la Maodo di wax ni jikko yépp dana yéegi ne daañu dem ba jafe ni gaynde jafe ci àllu Jolof bi te ne bu jëkk boo fa jaaree rek gis gaynde waaye nee na léegi mën nga fa jaar ba génn doo gis sa wund waaw seetal loolu moo tax jikko yi dañuy yéeg benn par benn sama benn sëtam mu koy wax ni ma bu jëkk da nga baaxoon waaye léegi baaxatuloo ma ne ko da nga jaawale ñaar yu bokkul lu ma ñàq ba ma ko laajee ma jox la ko waaye lu sang ñàq may ma ko patrimoine la kenn mënul fexe ba ma jox la ko moo xam taasu ataaya la moo xam baraade la moo xam bone la moo xam mbaxana la moo xam mbubb la lu mu nit ñàq ci barke Babacar Si may ma ko ku wóolu ma may la ko nga dem àllaaxira duma ko may kenn ndax patrimoine la walla tax ndeysaan wante mag ñi liñ fi bàyyi ku ko jariñoowul àdduna bu tukki la te duñu joxe mukk duñu gëmul te lu ñu gëm rekk faj na soxla